démb ba tey déggu leen ma fenn ci coow sama digganteeg Aba No Stress yéen démb ba tey yéen a ngi koy dégg nag muy wër di wax moom ak ñi mu àndal ku ci mel ni Griff Diouf Ibou Diagne Louraas Griff sax moom xaw na dal ndax moom bi ma ko xawee araftu ba tey gisatu leen ko mu dafa calme mais nag boobu léegi li tax génnu ma dafa am ay quelques recherches yu ma nekkoon di def parce que mën naa ne sama coow ak Aba No Stress dafa nekk di jëlaat beneen tournure maanaam beneen yoon la nekk di jël nekkatul ay affaire ay doxaan sama raq ak yooyu loolu nekkatul sama problème mais Sénégal est-ce que xam nga dama nekk di découvrir vrai visage Aba No Stress te yéen di ko découvrir ak man chaque jour doon naa leen junj naan leen bu dof-dofloo dinaa génnee ay audio amatuma choix faw ma génnee audio yi parce que daf ma buux daf ma sës ci miiru wis bi donc foog ma won leen lan mooy vrai visage Aba No Stress. kii may teg nii benn femme la boo xam ne ndeysaan confiance bonjour Bamba man xamuma la daal dama la gis ci réseau bi nga am fan yi problème ak kii Aba ma di la wax ne ne yow bu ko topp parce que ñun fii suñu koñ mu ñëw gis fi ay terrain gëmloo ma ni terrain yi moom moo ko moom daal ma daal di koy jox sama xaalis nekkate terrain yi ama dama surprise dama toog benn waaye ñëw di tabax ma laaj ko mooy ma Aba mosul moom terrain kooku c'est mais yow dafa graaw gis nga bi may def démarche yooyu di yéeg di wàcc ci lañ ma wax ne mi ngi ak ñaari takku suuf yoo xam ne bon déjà yéen a ko déggal seen bopp kii benn fànn boo xam ne dama ko sax yërëm ndeysaan parce que xam nga Aba dafa nekk nit boo xamante si ni il communique très bien bu communiquer da nga naan kii fu mu dem ñu may ko jabar naka la waxtaan ak yaay booy bii convaincre ko ci ay mbiru terrain que dafa yor ay terrain fii ci Almadies 2 xoolal loolu yaay boobu ndeysaan liggéey ba dajalewaat lu mu war a tabaxee ne ñëw na day tabax naka la ñëw démarré ñu def ko arrêt daskos lañ koy xawma ne ko parce que mënoo tabax ndax terrain bi moom moo ko mu ne leen Aba moom wax jaaju ne ko Aba amu fi sax suuf te des nañ xaaral ma wanaat leen beneen xale bi yéen déglu li mu def kii. Bamba ça va comment tu vas yaa ngi si jàmm en fait Bamba man j'avais un problème ak Aba parce que Aba man ak moom on sortait ensemble gëmloo ma nekk daf may takk et tout ba mu jagaloon ma lu nekk mu soxla ma daw si Safa ak Marwa di dem di jël xaalis si sama papa di ko financer di ko defar léppam Aba man maa ko doon lijjantil léppam comprendre nga pour conclure quoi ay contrat am sax yu si ëpp man maa ko doon lijjanti di ko jox naa njaay déjà te Aba dafa am ñu ko entouré ñoo xamante ni dañu doy waar comme ku ci mel ni naa njaay mii kii cité kii benn xale bu jigéen la boo xam ne dafa nekk ak Aba si relation nii may wax ak yéen di génn ak moom xale bu jigéen la yàlla da ko dimbali papaam dafa am xaalis mu daan jël lu bari doon ko defal Aba lu